salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu benn émission waxtaan si xam-xam ñu am mbégte di dalal ba tey Serigne Andy Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadi bisimilah cheikh. sëñ bi si suñu laaj yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi ñëw gars yi bi ñu rafetloo émission yi baax a baax di am mbégte ni ñoo ñu si ci seen bopp bu baax a baax. ñu bëggoon rek ñëw ci laaj yi am ko doon laaj lan mooy kati jànkum. waaw kati jànkum ak kati jantaa dañoo nduro waaye bokkuñu turi ñoo nduro waaye bokkuñu. dama ko waxati kati jantaa moom la gars yi di tux di mandi. dégg nga kati jànkum nag moom dafa di garab goo xam ne yéeme goo xam ne ndeysaan kilifa gi daf maa woon ne ma garab gi sam papa laa ko déggee woon dox naa xam naa su bari. waaye musuma dégg nit wax ma turu garab gi te sam papa laa ko déggee woon. waaw si la ma ci joxe beneen tur waaw ne ma macha allah dégg nga kon na ko nit ñi fonk bu baax boo gisee waa Jolof mag ñi naan leen jikkoy pël la ñu yor dañuy xam lu nekk te boole koog muut. loolooy jolof mooy day xam lu ne boole koog muut. dégg nga Sénégal fii. lu jigéen su ko jur lu am bakkan di nooy buñ nee sunguf waa Jolof moo tax ñuy wax. sunguf Jolof la wulee ñaay. saa yow kaay ma wax la benn affaire gis nga pëlu Jolof. lu mu xam. yàlla baax. dégg nga moo tax Jolof wàllum sunguf moom ci ñoom la wulee ñaay. moo waral léeg-léeg nga wax ci benn garab wax ci loo xam ni mag ñi képp ñoo ko doon xam ña ko fi xamoon ña ko fi xam fii booy compter ci réew mi doo ci génnee juróom te ñeenti ya Jolof la ñu dëkk. waaw ñeenti ya Jolof wala sax juróom yëpp nekk. Jolof waaw mag ñi dafa am lu ñuy dàkkantele dëkk bu nekk dañ naan la Jolof bu nekkee sunguf ak ñaanal la léegi mu gaaw demal Jolof ñoo ca gën a gaaw Jolof moo ca gën a gaaw. waaw day làqu nag waaye moo ci gën a gaaw bu nekkee xaatim rek nga bëgg. xaatim ak duma ñu ne la demal Saalum ñoo ci gën a gaaw dégg nga. bu nekkee kaaraange ak mucc ci dara ak njaq lu saf ñu ne la demal Casamance. waa Casamance ko man dégg nga moo waral waa Jolof seeni sunguf moo mel noonu dégg nga kajoor ñu ne la ci wàllum bayre njaay gaaw nañ ci. dégg nga bawol ñu ne la moom it wàllum bayre gaaw na ci man ñi dëkk bu nekk am na nuñ ko dàkkantele tey boo waxee waa bund ñu ne la tul lañ gën a mane dégg nga dëkk bu nekk am na loo xam ne mag ñi dañ ko sédd. man mii ndeysaan sama waajur bu góor ndeysaan moo tax mag ñi kenn du ñoom. man mii mës naa dem hôpital Yëmbal bi sama waajur bu góor ne ma dem fa ñu war ma pikiir gis nga docteur bi ba mu tegee pikiir bi dafa lemu ba damm. waaw mag ñi ñoo mel noonu ndax mag ñi bu ñu xasee ba tul bu ñu la tegee loxo bés bi yëpp tul nga moo tax tul man doo dégg sax ma ciy wax lu bari de. waaw déet dafa wulee ñaay sama dëkk sama maama doon ñaanal Alburi sama maam la. maam Abdou Aziz Dabakh sama maam la. man maay Sénégal moo tax Tiwaawan laa njëkk a dem gàmmu man daanu ma dem Tuubaa daanu ma dem fenn Tiwaawan rek laa daan dem. parce que mbokk moo fa feeñ. waaw dégg nga dafa am loo xam ni ndeysaan ni si nit ñi di góorgóorlu bu baax dégg nga. te di am nag yoo xam ni ndeysaan jamono daal dafa doy waar jamono dafa doy waar. kati jànkum ku ci ut bant bu ndaw da ngay dem ñiy jaay ganam ngi utal la ko. bant bu ndaw nga takk ko sa ndigg da nga mucc si dëmm. dëmm du la sànni bët mu ko ba gis sa ku ko uutit di ko suut sa kër dëmm du fa dugg.
dégg nga kati jànku moom boo ko boolee xay di ko sangoo dëmm du la jàpp cat du la jàpp waaye catu bët nag la gën a gaaw a dindi dégg nga koy jëfandikoo noonu cat du la jàpp te dëmm dinaa la ci may benn mbir bu yomb bëtu xar càmmoñ bi moom la dëmm gën a bañ ci àdduna boo ko takkee dëmm munu ci yow dara xar bu góor ak wala xar bu jigéen bëtu xar rek boo ci am rek càmmoñ bi rek takk ko sa ndigg dëmm munu ci yow dara bëtam du la dal mukk dégg nga te fu mu la seen dana la dummoo yu dem yoonam dégg nga loolu mu doon secret yu am solo yu am njariñ te nit ñi mën koo jëfandikoo am na ndeysaan wenn góor mu ne moom gumut dëmm mu ne ko ndeysaan mag de daf ma daan wax ñaar moo ci am fexeel daal ba bum la laal day lore fexeel ba bum la laal amul sama yoon nekku ci bum la laal rek waaw bum la yàqal rek ndem day yàq déet gëw ma ni pax mi jaanam fi du ma fa dugal sama loxo kon gëm naa comme gëw ma ko kay jarul ma koy wax ci kaw sama yoon nekku ci yàmbaa ku ko tux day dofloo du ma ko dem di ko tux muy di dof dégg nga luñ naan la aay na rek du ma do bul jéem a def ndax comme que aay na day yàq wóoru la ak nangam baax naam bon na kon du ma ko def dégg nga kon nañ ci nit ñi di musu bu baax waaw beneen bi sëñ bi loo xam ne dañoo bëggoon nga baax ñu sax balaa émission bi loxo yu bënn waaw loxo bu bënn nag dina am yu ma la si may gis na tey jii boo bindee Faatiha laa la waxal nga bind ko ñetti yoon gis noonu la gaawee si lii laa Faatiha ñetti yoon nga boole ko dàkkaandi wele diw ko sa loxo bàyyi ko ba mboobu loo yorati dina toog waaye da ngay nay nag aka ngay nay déggoo li ma la maye 20 ak ñu mbéj fëgg la mbéj moo gën a yomb da ngay nay tey bu naroon di jënd dibi danaa naa jënd fond fukki dërëm lekk ko tëdd day nay ba du waxtaan sax si xaalis boo bëggee mu énervé dee ko wax si loo am amam boo ko laalee ngeen énervé am na ñuy jëlit bolloxu ginaar fi muy denc lekk gi si put gi nii di bind lii laa fi ñetti yoon mu takk ko si loxo nday jooram kooku moom daggal loxo bi waaye loxo ba dagg na ba noppi moom mu du génn munu ko waaw mun dee xam nga gars yi dañ naan fii la daggee waaye ku def loolu doo am loxo waaw du dagg fii du dagg fii waaye nit kooku moom amul loxo waaw jaru nga naan loxo bi fii la daggee waaw kooku moom du wóor daakaane bi jarul dafay waxuma la loxo bu bënn waaye xaalisam moo du génn dajale nag daf koy man banque yi bu nekk la fay yor dafa yor ay milliards waaye bu la rombee tey nga ni kii amul dara day wër di taxawàllu waaye xaalis moom day dugg ci loxoom te day denc luy maye rek lay xalaat waaye luy joxe moom du ko xalaat waaw te nay mu ëpp baaxut waaw kon nay bu ëpp baaxut déedéet day soliloo yàlla moo tax mu garaaw ku la gën a tàlli ku la dàq joxe ci boppam gën laa jege yàlla moo tax nitu yàlla ñu ne foo koy xamee loxol ba day ubbeeku ci jaam ñëpp la yéene am du soxor dégg nga moo tax sama maam laa lay jox exemple sama maam Alaaji Moustapha Guèye jox ko 1 milliard léegi suba mu séddale ko jaami ba mu jeex wallaahi man ba ma ko xamee ba may xale ba tey xam nga lu ma ko xamee nii séddale lu mu yor bokk na ko nit ñi waaw lu mu yor bokk na ko nit ñi te gis nga joxe day guddal fan te gis nga nit ma wax la ñaari affaire nit gis nga say nit si boppam bu ñu meet si sa alal dee ko bokk ak ñoom ndax sóoral boo amut woon dëgg la waaw boo amut woon ngay sóor ñoom ñu yor da ngay bëgg ñu mel ak yow noonu si sa alal dégg nga moo tax kon yàlla nañu yàlla di xiit ci joxe waaw di xëy si joxe te di wax benn mbir mu am solo waajur yi nit boo amee sa kër day léeg-léeg faral di sàcc sa bopp di yóbbul sa waa kër waaw jël 3 wala 4 ginaar léeg-léeg yóbbu bégal sa njaboot léeg-léeg nga jënd dibi gu baax yóbbu bégal sa njaboot dana yokk sa wërsëg te dana tax nga gudd fan lool te sa njaboot danañ relax sax danañ am ak ubbeeku mooy kenn du leen tiital ci alal waaw tey boo amee njaboot portable yi gën a baax fexeel ñu koy am dàll yi gën a baax fexeel ñu koy am kër yi gën a baax fexeel ñu fay dëkk waaw del defar sa kéem kàttan bu waxuñ la nga def loo manut mais day def sa kéem kàttan boo manee nga koy bokk ak sa njaboot tey Yonent bi jàngale woon na benn mbir mu am solo kuy wàcc na nga yóbbaale sa kër dara moonte mag ñi dañ ko daan def dañuy wàcc nga gis ñu jël ay mbuus def ci ay orange nangam ak nangam yóbbaale séddale xale yi loolu day yokk wërsëg mbaa xam nga loolu day guddal fànn doomi aadama sa njaboot nga leen nii def heure booy dugg sa kër nga indaal dara day yokk wërsëg moo xam firwi la wala lu mu mënti doon wala xale yi nga leen ni nee xale yi dara ñuy bëgg yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax te di ko def ak seeni njaboot waaw
loxo bu bënn yooyu képp koo xam ni suñu borom dogal na nga jëfandikoo ko ci sa loxo dina dellu fa mu nekkoon. waaw jërëjëf mucc ak mos. waaw kay sëriñ bi ñu amoon mbégte doon la dalal ci émission bi am na njëriñ lool téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu mu nekk ci suñu écritel bi 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 écritel bi moom mu nekk noonu adresse bi nekk benn braak wetu hôpital Yagg Maar ku ñu woore su ñu jël si la di lañ jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.